waa kër Cheikh Ahmadou Bamba waa kër maam Cheikh Issa Diène noo ngi ci dëkk bu tedd bii di Touba Pencum Njenne ci ndigalul sëriñ Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir xalif général des Mourides sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène xalifab maam Cheikh Issa Diène ci teewaayu rakkam jëwriñam sëriñ Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène ak mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène kaddu yu ndigal moo bàyyi ko ci kër sëriñ Mountakha ñëw ci kër maam Cheikh Issa Diène. li fi dajee bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo boo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Abdoul Alim Diène mi nekk xalifa Cheikh Issa Diène ci kaw suuf di nuyu rakkam ji Cheikh Abdou Salam Diène doomam ab taawam ak ndawam ñu ngi fi. li ci des buñ tuddee mën naa guddal jotaay bi suñu Abdou Diène mi rek mën naa yóbbaale képp koo xam ne da nga fee nekk bokk ci këri Cheikh Issa yi wala nga bokk ci Cheikh si wala nga bokk ci taalibe ak foo mën a bàyyi ko na nga xam ne ñu ngi lay jox nuyoo sëñ bi gannaaw bu loolu jàllee li waral ndaje mi rek mooy li ko daan waral muy ab soññee ci diggante taalibe ak sëriñam ki fi toogal sëñ Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yal na yàlla guddal fanam te wéral ko ak mboolem ñi mu ko seqal moo soxlaa yeesal jumaa yi sëriñ Touba ji joxe ndigal mboolem jullit yëpp mboolem taalibe yëpp kër gu nekk war caa yëngu war caa am taxawaay kër gi nag seen taxawaay ci loolu mu nekk loo xam ne miinoon nañ ko ndax ñi ko fekkul woon dégg nañ ko seen doxeenu Cheikh Issa ci biir kër sëñ Touba benn façon rek la topp ndigal bañ a nekk ci lu ñuy tere jaamuloo nit ñi yàlla jaamu yàlla foofu aw ñaqam jox ko sëñ Touba laaj seen ñaq jox ko sëñ Touba loolu rek moo na fi daan dajale moo na fi dajale tey jii lettre bi nag boo gisee ñu génn ko du lettre bu ñuy génne ngir di ko ndamoo lettre la bu ñuy génnewoo ngir war a am fitna ak pëstéef ci liggéeyub sëñ Touba bi war koo doxale nañ ko doxale ndax bañ ci soññee son maam te boobu gannaaw sëriñ Touba la Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana barakaati yi moo doon soññi mboolem ñu yaakaar sëñ Touba ba egsi ci Cheikh Issa ba ñëwee ba ci moom doomam di ab taawam Cheikh Mouhamadoul Lamine Diène la jël toftal ci sëriñ Bassirou Diène toftal ci sëriñ Mbacké Diène toftal ci sëriñ Ahmad Dame Sourang ak mboolem ñu nekkoon ci ginnaaw ñu dem wuy si ca ngasum xeer ma def ci jëf joo xam ni jëf ji li tax du neex a weddi mandarga mi mooy lettre bii moo tax lettre bi du lettre bu ñuy puukarewoo du lettre bu ñuy bëgg lettre bu ñuy tiite ngir war a gën a góorgóorlu ngir def effort yi nga xam ne ñooñu defoon nañ ko loolu moo tax man ma tànn ko diisoo jëg sëriñ Sidi mi ak mbokk yi war koo génne ngir mu nekk ab soññee ba ñu ñëwee jëf yéen jëf mi ngi ci taxawaay yéen taxaw mi ngi ci cofeel gañ amoon mi ngi ci maanu ga ak ñoggoral ga ak teey ga ci lañ leen yare ba yokku ju fa dara lépp a ngi ci ngërëm lañ fa jëlee mi ngi ci ana koy joxe ngërëm la Cheikh Massamba Mbacké di rakk Serigne Touba di taalibeem di jëwriñam ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo doon xalif sal de Mouride ci jamono yooyu ba liggéey ba àggee bataaxal bi mu leen joxoon ngir ñu war koo delloo Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu moo nekk nii amoon nañ ko nag bu yàgg ci taxawaayu Serigne Sidi Naar Diène moo tax conservé ay mbir ak téye ko day baax kon boog buñ ko waxee mel na ni kenn ku nekk la nga ca am da nga ko xam la la ca war da nga ko xam na nga ca war a taxawe di nga ko xam taalibe bu nekk am na fu muy sooyee ci sëriñam na sëriñam taxaw soññee ko te jiital jëfam defe naa ne loola buñ dajee buñ ko yóbboo mooy li olof di wax sa jaan wàcc na boobaa buñ defee lan man lépp jéem lañ mënul yéene lañ mënul te dox nañ mën a lépp danañ fa doon dara te doon fa dara mooy ñaqal sëñ Touba ak topp ko ak déglu ay ndigalam ci ki fi nekk ndax nit day tënku ci barab loolu daal man la moo ci sama xalaat la ca des mooy jàng leetar bi tekkal ko mbooloo mi kenn ku ne xam li tax ñuy wax murit buñ gërëm ba boo xam ne ngërëmam kawe na te yéeme na di leen yónni ci mu xaddam ba ku jiitu ko ku raw ka Issa Diène xassahu laahuma kallahanhu jamihal insi wal jinni Issa Diène moomu nag mooy koo xam ni yàlla jagleel na ko loo xam ni jinne yëpp lott nañ ci yàlla jagleel nañ ko loo xam ni nit ñëpp lott nañ ci lam ci am kenn amu ko fam àgg kenn àggu fa lam am nit amu ko jinne amu ko mimma yaxbituhu fii xayruhu loo xam ni ku dul moom ñee nga ko ci loolu ku dul moom teg nga bët loolu ku dul moom bëgg nga loolu xalaa jamihi am saalihi ci ñi ñu koy tëkkaleel ci ñu aju Sëñ Tuubaa kenn ku ne am nga loo ko ñee kenn ku ne am nga loo ko soppe kenn ku ne am nga loo ko bëgge léegi nag
akbaru salaam wa tahiya wal ikram min katibi hasi al uruf nuyoo bu mag bu sell bu rëy bii ak màggal gu rëy gii ak teraanga ju rëy jii mi ngi bàyyi ko ci min katibi hasi al uruf ki bi xëy moo bind araf yi te ñu bindaloo ko di Cheikh Massamba maal ihlam bi anna ibnaka al mubarak di la xamal yow Cheikh Issa ni sa doom ji barkeel ji sa doom juñ barkeel ji al maamun juñ wóolu ji al mardiyu ku ñu gërëm ki te mooy sëriñ Baara Jenn xanhu wa Mamar Surang ak si taalibe bi sëñ Daam Surang wa saqiirayhi ak ñaari rakkam yi te ñaari rakkam yi buñ ko waxee mooy Cheikh Bassirou Jenn radiyallahu anhu jenn rakk ja des mooy sëñ Mbàkke Jenn ndax maam Thierno la ñu tëgg moo tax mu jëfandikoo turi Ibrahima wa jamihal muridina ak mboolem ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom di jëf liggéey ba te mooy seeni maam ak seeni baay yéen ñi toog attaw ala ahsani hayati dikk nañ ci melaw rafet dikk nañ ci melaw sell dikk nañ ci melaw yéeme wa akmala sifatin melaw mat wu doylu fi saxanil xidmati ci liggéey ngir liggéeyal sëñ Touba ngir jàpp ci jumaa yi sëñ Touba ji di Touba fi mahalil ahjaare terrain ba barab bi nga xam ni fa lañ doon gase xeer ya noonu la ñu fa ñëwee melaw rafet wu sell wu dal wu yaru wa makka soo honaaka arbaata ayaami 4 jours lañ fa am ñeenti fan yooya wa faxaloo ala tilkal mudda ala miqdaari arbaata asurin ñeenti fan yi mën naa ne bis bu nekk ñeenti fan yi wecc nañ ñeenti weer ci boo xoolee jëf ji lañ fa jëf wa faxaloo honaa liggéey nañ fa liggéey boo xam ni maalam yafalhu ahadun kenn ku ko liggéey ci xeer yi amul wala yafalu xablahum li leen jiitu kenn jëfu ko fa wala yafalu ahadun bahdahum bañ fa jógee amul kenn koo xam ne jëf nga fa la nga xam ne ñoom jëf nañ ko fa kon noonu am nañ sasu rëy tey waxaasilal kalaam li waral wax ji ba tax ñuy wax mooy axrajoo minal ahjaari isnayni wa xamsiina jusaan jëf nañ fa 52 jal mooy xeer jal yi yoo xam ne fukkul jusaan laa yaxmiluhu illa kasirun min annaasi benn boo jël ci 52 yooyu mbooloo mu bare ñoo ko fay mën a toxalee mën ko faa jëlee maa annahum lam yufsid say an ànd ak ñoom seen yarba ànd ak ñoom seen teggin ya yàquñu fa dara defuñu fa dara luñ leen tere jëfandikoo ñu fa dara lu naqar yàlla lu dul liggéey ak jaamu yàlla rek lam yufsid say an ala ahadin yàqaluñ kenn wala ala say in ma ak lu mën a doon ci loo xam ne jooduwul rek defuñu ko fa ba nit ñibbisee walam yaxtaajoo illa say in kenn joxu leen lekk kenn joxu leen naan kenn joxu leen bong kenn joxu leen dara seen lépp la ñu indaale ak seen waajtaay yëpp ba taxajaba naasu nit ña fa nekkoon ñëpp yéem nañ seen doxin ña fa nekkoon ñëpp yéen nañ seen yar ña fa nekkoon ñëpp yéen nañ seen teggin fii xidmatihim ci seenub liggéey wa fii siyaanatihim ak nañ ñoŋale seen jëm ak nañ ñoŋale alali jàmbur yu ko wër wa fii jàmmi umurihim defuñu fa dara seen lépp rek noonu lañ ko saytoo xusoosan waxu moom ak lu mën a doon ci mbir yi rek kon nag fa ju siitum xayran yal na yàlla fay leen yéen waa kër Cheikh Issa Diène yi wa ko fiitum dayran yal na yàlla fegal leen lor yi wa boorika fiikum yal na yàlla barkeel seen mbir yëpp wa basarakum bi kulli xayrin yal na yàlla bégal leen ci lépp loo xam ne aw yiw la baqiyatul kalaam li des ci wax yi xalal lisaanil amin ki ma yónni bataaxel bi mu war koo joxe lañ mënta bind loolu wax naa ko wasalaam